mbar mi moom xarnu beeg Mbàkke jaaka jaam na Tuuba su doon labbe suuro ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides sëriñ Abo Mbàkke xalif Cheikh Mouhamadoul Fadal ndigalul sëriñ Jili Mbàkke xalif sëriñ Moustapha Falilou jëwriñu donga yi sëriñ Galas Mbàkke ibnu sëriñ Moustapha Falilou ak sëriñ Modou Xëri Mbàkke ibnu sëriñ Moustapha Falilou waa daairatu Madinatu Salaam lëkkaleem dongay tërbiyey sëriñ Moustapha Falilou ci njiitul sëriñ Saliou Mar sëriñ Ndam Ndiaye sëriñ Modou Ndiaye Konka ak sëriñ Khadim Gueye soxna Wàllu Sëy ak soxna Seynabu Gueye ak dayri bi lëkkale doomi donga yi ci njiitul sëriñ Xaban Ndiaye di leen yëgal bisub màggal Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal altine fukki fan ak ñeent ci weeru tamxarit ñaar fukkeelu fan ak ñett ci weeru août te kër sëriñ Moustapha Falilou Touba Xayra teewaayu bépp donga bu mas a jaar ci daaray sëriñ Moustapha Falilou ci réew mi ak ci bitim réew seen dernière réunion talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru août Touba Ndindi kër sëriñ Cheikh Cissé di leen soññ ci addiya yéenu baaxoo ku ñëw mu indaale ko góor ñaari junni la jigéen junni Cheikh Moustapha Falilou daa rëyug may meloon ni géejug mbambulaan ku ñëw duy Cheikh Moustapha Falilou sett yiw xëy jàmbaar ju jub la woon jëfam ya daa rëy Cheikh Moustapha Falilou way ko dug jay ca turandoom ba xëyru naa si lay roy Cheikh Moustapha Falilou fi daa fegow xay njëriñul waa meew ceeba wuute nag lay Cheikh Moustapha Falilou Mbàkke moo way rafet ji ko rafet ne leen ma askay Cheikh Moustapha bisam ba man damay xëy ñaan fa jóg aajoog cër bu ñëpp naa cëy la qualité qui fait la différence